bismillah mbokk yi ñu ngi leen di siyaar mbokk yi ñuy seetaan ci internet bi yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay tey nag ñu ngi fii raay seet si champion mag ñu koy wax Ndiol Jamono mbokk yi ñuy seetaan ci Baol TV ak Refane TV ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar bu wér waaw ñu ngi seet si Ndiol Jamono Ndiol ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay fay ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci bi sant suñu ñaari waajur ñu ngi bëggee gars yi fi teew yëpp am nga di bëggee ñëpp di bëgg ci yéen bu baax nag waaw di nuyu waa Géejawaay bi ndax ñoom ñoo waral lii mafia bi tàq waaw bëggee ñoom ñëpp waa jamono bi siyaar ñëpp di nuyu Oudé waa kër Bambara di nuyu ñëpp xam nga di nuyu sama grand yiwu diri ñoom Baxa Siri Mbay di bëggee waa koñ bi yëpp di leen wax nag ne leen Ndiol mu xam nga mu ngi jégalu bu wër a wër ci dérangement bi waaw bëggee daal bëggee bu wër a wër ñu ne Ndiol ban yéeg-yéeg la am muñ dëkk raay doomu Géejawaay ñëw andil ko fan si clip bu am solo nar àndaat ak moom dem Géejawaay donte Géejawaay bari nay champion mais ñu ne Ndiol lañ gis mooy seen champion ñëw defal ko lu rëy lii ban yéeg lañ ci am. waaw mais lii dañ ciy kontaan di santaat yàlla bu baax te xam na nag du suñu mën xam nga waaw dañoo kontaan instant bii ba mënuñoo wax ndax tamit lii yombul xam nga benn waaw tout tànk bi tax gars yi jógee ba Géejawaay ñëw ba fii nii pour sargal ma xam nga loolu sant yàlla la bu wër waaw di bëggee tamit entre nous maa ngi leen di bëggee bu baax waa Sambour 1 waaw di bëggee Morolan caatu Rëbës bëggee ñëpp daal. Ndiol ban yéeg-yéeg la am ci lii nii ñu ko defal tey. waaw tey moom damaa kontaan trop ndax gars yi tamit dañ maa bett. bilaay pour man duñ ñëwee sax nii. mais nag xam nga yàlla mi am fay yàlla leen fay lii lépp Papa nag moo ko waral Papa bu Ndiol Jamono waaw maa ngi koy sant di ko gërëm bu wër a wër. am na solo di bëggee mafia bi ci ginnaaw nii yëpp. am na solo waaw waa Géejawaay ngeen di dégg am na solo ku gis bés bi tey nga xam ne Ndiol jàmbaar la parce que jóge Géejawaay ak ni mu soree ñëw ba raay bi di ko sargal lu am solo andi seeni asiko macha allah neex na trop di wax Ndiol instant yi day préparé combat wala lu waral mbooloo mi yëpp. waaw Ndiol de mu ngi ci ruqam di entraîner rek di xaar. am na combat wala. waaw gars yi nag ñu ngi ci instant bi ñu ngi ci bu baax wax dëgg fa yàlla li ñu wax moom dal na xel. waaw moo tax daal maa ngi sama ruq di entraîner ndax lii nii ku mu topp sa ginnaaw moom di nga rey sa bopp bu baax sax. waaw te damaa kontaan quoi trop sax bari sëñ Bamba. am na solo mais Ndiol instant yi daa nekk ci contrat wala. non instant bi nekkagul ci contrat. ubbi naa gars yi bunt yëpp. kon promoteur yi wax leen ak Ndiol parce que gis ngeen mbooloo mi tonte amoon na mbooloo sax mais dina doliwaat lu garaaw lu ngeen wax leen ci Ndiol. waaw mais gars yi dañoo war a ñëw man 7 combats laa def. 7 combats te ay champion rek laa bëreel. ñaata victoire. 5 victoire laa am 2 défaites. te ay champion kese laa bëreel. am na solo Mbaytin 2. Mbaytin waaw. Lac de Guiers Junior bu Waalo. waaw xam nga ay ñoom Wanka Ndaw ñoom booy Casamance. gaa yëpp dama leen a faxas barke Sëñ Bamba ci ay minutes yu ndaw. léegi Ndiol kan la war a bëreet ak ku muy laaj instant yi. waaye instant bi gaa yi ñoo gën a xam gaa yi instant bi dañuy daw. barke Sëñ Bamba. lu waral ñuy daw. mais koo ci laaj danaan kii nii xam nga daf maa pareel wala daf may bës man tollatuma instant bi fu may laaj kenn. ndax samay morom ñu ci bëri dama leen a faxas jàll. kon gaa yi dañoo war a ñëw ñu bëre. mais lu waral gaa yi nga ne dañuy daw foo teg loolu. waaw mais. est-ce que du yaay daw. non mukk man. su ma naree daw waaye jaaxaan moo ma ko gënal. mais ni ma la gisee nii da nga xam ne da ngay tëdd di nelaw de est-ce que yaa ngi liggéey. tëdd di nelaw xalaatuma ko man feebar mooy sama entraînement mooy sama garab. barki yàlla. mais gis naa nga yëngal fii mais gisuma nga ñàkk de. lu waral lool. bul tax ma wàcce nii ngeen. bul tax ma wane sama bopp. en tout cas daal gisuma. am ma fi yaay am na solo am na solo. am na solo. am na solo waa Géejawaay kontaan nañ ci yéen
mais léegi Ndiol lu muy wax promoteur yi comme que mbooloo mi yëpp moo ci ginnaawam lan la ban appel lay lancé lii promoteur yi. waaw mais lii comme que nee nañ desaw. ñu bëri ñëwuñu bal sëñ Bamba li des moo ëpp fuuf mais xam nga lii moom lu ne faa nga kenn du ko jeex ku naan Ndiol amul supporter boobu da ngaa ñëwul gis lii rek waaw te mooy loolu ubbil naa gars yi porte yëpp bal sëñ Bamba pour ñu ñëw. am na solo ñu ngi ñaan boo jógee fii rek nga am combat bu am solo. waaw allahumma amiin allahumma amiin. ñu may waa Bawol ñu posé question. waaw lii daf may yokk jom bu baax te ñoom tamit xam nañ qualité yi ci man xam nañ ne man jàmbaar laa gaynde laa ñoom bu ma simbikoo dañuy kontaan su ma bëree ñu kontaan. mu ne nga jóge ci ñaari defet léegi yow loolu loo ci wax. waaw ñaari defet yooyu moom am na lu mu def ci man lu bëree bëri. am na lu mu def ci man lu bëri ndax su ma doon entraîné benn maa ngi entraîné 10 xanaa gisoo ma ni ma wooyee. ah waaw parce que sëñ Bamba damay entraîné ba 2 heures damay nelaw ba 2 heures matin ma yeewu. di entraîné jeex na tax waaw ji nga loo mu seede baaxul. am na solo léegi looy wax waa raay bi comme que fi nga mos di jóge chaque jour. waaw mais waa raay bi moom amu seen fay maa leen di bëggee bu baax di leen wax nag ne leen man jamono bu dee bëre bu dee fubal dama ci sonn trop kon yoon la sama ñoom ñu ñëw tamit di ma gunge bu baax ndax tamit damay ñàkk sama xaalis ci jamono. waaw bu ñu amee max may dem di xam nga di dugg fu nekk. bu xeex jotee damay xeex. kon nag bu mu amee combat ñoom dañoo war a génn. jamono li la taxawu. jamono du lii sans jamono bu ñu génnee xajuñu estat barke sëñ Bamba. mais boo amee combat est-ce que waa jamono nañ la taxaw ba nga yëg ko. waaw mais gis nga dama am ñaari jamono. dama am jamono géejawaay. am jamono dëgg. mais est-ce que yëpp a ngi lay taxaw yëpp a ngi lay taxaw. ba pare tudd Ndiol jamono waaw. te loo leen di wax pour boo amaatee combat. waaw mais ñu génn rek ndax jamono bi dafa yaatu quoi dañoo war a génn xam nga tey jii lii waa géejawaay def nii. xam nga lii waa Géejawaay def nii tey jii ñoom mënoon nañoo génn ñoom ñëpp mais xam nga jamono du lii kese quoi mais nag maa ngi sant bu baax ndax bu ma geesoo maa ngi gis ñoom uude fii xam nga waa kër Bambara yi Asa xam nga di nuyoo waa kër Bambara maa ngi jël di ko teg ci yàqu xam nga ñoom Dirisa ñoom niñ koy xati ñoom Youssou ñoom mbaytin tax na jooyatuma dara bari sëñ Bamba lu ma bëgg suba ba ngoon ñu ngi koy def. looy wax waa raay bi. waaw mais waa raay bi moom maa ngi leen sant bu baax. dañ leen di tàggu pour dem wala yaa ngi raay ba léegi. non. maa ngi raay Géejawaay daa mel ni dañ laa jël si de. waaw mais gis nga man fii laa juddoo nag fii laa am. waaw mais dañuy dóori waar xam nga yaa ma gën a xam. waaw duñ la yóbbu rek. waaw duñ la yóbbu. waaw gis nga loolu lay demee fii laay fanaan foofu laay yenn. Géejawaay raay ba léegi daal. Géejawaay laa jógee. am na solo léegi yow looy mbokk yi lay seetaan. Refane TV ak Baol Média looy mbokk yi lay seetaan. waaw tey moom damaa kontaan ci yéen trop. wax dëgg fa yàlla bi ma leen wooyee. da ngeen a bàyyi li ngeen def yëpp pour ñëw wuyu si moom. xam nga kon tamit loolu dama leen a war a sant bu baax. di leen gërëm. ba sëñ Bamba te aw ma seen fay tamit ndax lii nii yombul. mais tamit di bëggee waa Antour Nour. waa ñoom dañuy sonn ci man bu baax a baax. jëga ku ci mel ni Sadex dafa jóge fu sori ñëw Omar Sow mu ngi nii ñoom Samba Antour Nour bàyyi ma kenn bari sëñ Bamba ñoom ñëpp a jóg xam nga pour jàppale ma. mais nag kii nii bëgg naa nga jox ko mu xam nga mu am kàddu yu mu jàllale tuuti nii. kii di Mamy nag bokk ci ñi mobiliser xale yu jigéen yeeg yu góor yi Mamy ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi leen di fay. looy wax waa raay bi. comme si mbirum Ndiol. Ndiol daal mooy njoolu jamono la njoolu raay bi la njoolu ñëpp la ku baax la amul benn problème ñëpp la sekkal jàmm fii waaw macha allah moom daal luñ koy wax daal mooy mu gën a yokku jom ak fit ñëpp loolu lañ ko xamee mais na gën a yokku rek andil ñu ndam rek loolu la ñu bëggee incha allah. looy wax supporters yi jóge ci raay bi. supporters yi jóge si raay bi maa ngi leen di wax pour ngeen ngeen gën a yokku li ngeen andi ñu gën a yokku lu ñu andi woon gën ko yokku may ko doole ak fit loolu rek laa leen di wax. waa Géejawaay kontaan naa si ñoom trop kontaan naa si ñoom bu baax ndax li ñu def lii nii moom vraiment ku yëg nit rek moo ko mën ku yëg nit rek moo ko mën ndax ñoom yëg nañ ko li ñu def rafet na trop di leen jaajëfal bu baax.
waaw mbokk yi ba léegi ñu ngi njool ba léegi rek njool jamono mbokk yi ñu seetaan ci Baol TV ak Refane TV. waaw Ameth ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay fay bu baax ñu ngi lay siyaar di nuyu ñu fi toog ñëpp di gërëm champion bi di ko nuyu moom tamit ak suñu mag jee papa bëgg Bamba moom moo ñu fi andi moo ñëw koñ ba toog dajale ñu waxtaan ak ñun nañu am nañ benn champion bu dëkk Tivaouane bu tudd Njool te tamit papa suñu mag la suñu xarit la suñu lépp la moom lu ñu wax rek ñun amuñ dara luñ siy wax dina si matinal bi gars yi dajaloo ñu ne nañ leen dem seetu Njool. ñu ngeen gis si Njool comme que Guédiawaye bari na champion ngeen koy ñëw ci raay bi nii Njool mooy seen. parce que ñun papa rek la ñu am grand bi rek la ñu am moom tamit ku mu am rek dañ koy ñëw jàppale dañ ñëw ànd si ak moom quoi ak mafia bi waa Guédiawaye jamono 2 ñëpp ñëw nañu mafia bi yëpp ñëw pour nekk si derrière Njool. waaw waa Guédiawaye waaw non Njool dañ koy jël yóbbu Guédiawaye instant yii duñ ko fi bàyyi de naa ñoo ko gën a soxla wala boog mafia bi ñoo ñëpp lañ ko jël xoolal booy bi. mbër lañ bëgg. xam nga Olof Ndiaye dane bu waxee tamu bu bëree tamu. Olof Ndiaye dane croisement ñànkatang bu fa ñeex tuuroo jarul jàpp bopp. fii la war a tuur fu mu jaar yoon la. wala boog. pare nga Tapha Mbeur wala. léegi Njool gars yi nee nañ Tapha Mbeur loo wax ci loolu. dégg nga man Njool maa igri rëbës rek la fi bàyyi. est-ce que Tapha Mbeur diisul sa kaw. ñooñu noonu suñ borom mooy dogal rek mais ñooñu parce que man ak ñoom ñoo départandoo man ak moom Arafas ñooñu ñoo départandoo. bari sëñ Bamba xam nga yàlla nag mooy def ak dogalam mais léegi rek. est-ce que du Njool moo taxaw bàyyi leen ko ñu dem ba ko. non demewul noonu sax xam nga yàlla moom mooy ñëw ay dogalam ndax damaa ñëw def ay dynamique yu garaaw assuré 4 combats ñëw ñu daan ma benn ma bëriwaat daan ñu daanaan ma xam nga mais loolu yëpp sant yàlla la da ñi ma daan tamit war nañ maa daan combat spécial bu baax laa mujjee bëre mais xam nga suñu borom moo ñëw ak dogalam ndax wane naa fa jàmbaar woon naa fulla man dama bëre mukk ñu mere ma déedéet jamais mais léegi Njool Tapha Mbeur rek ngay teg bopp wala am na ñeneen. waaw mais man lu gars yi bëgg rek laa bëgg waaw man nekk moom pour benn mbër kese mais ku bëgg Njool pare na pour yow. mais Tapha Mbeur rek laa dégg gars yi wax de. waaw mais gars yi moom mooy loolu man gars yi luñ bëgg loolu laa bëgg. gars yi luñ bëgg loolu laa bëgg. am na solo léegi ñu bàyyi la nga nuyu mbokk yi lay seetaan ak nga sant ñu lay jàppale say combat bi. waaw maa ngi sant sama mafia bi waaw xam nga maa ngi sant mafia bi ku ci mel ni Bébé Njool xam nga ñàkki noonu booy Morolan Yamle double 2 xam nga di bëgg ñëpp waa koñ bi bàyyi ma kenn di nuyu sama mag sama papa muy sama taaw yaay Ibra sama mag la sama papa la sama lépp la lu ma bëgg suba ba ngoon taxaw na ci seetaanu ma benn yoon maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm waaw jooytuma dara ndax moom ba sëñ Bamba sama papa la sama mag la sama lépp la waaw di bëggee nag pël bu rafet bëgg ci moom trop ndax bi ma ko woowee xam nga yombal na lépp wax dëgg fa yàlla waaw ak xaadim di bëggee ñëpp sa caméraman ak kan ak xaadim tina waaw Thier bëggee naa ñëpp Samba sama doom day ak Kone Sène maa ngi koy bëggee bu baax waaw di bëggee sa deex bëggee waa koñ bi yëpp bàyyi ma kenn waaw di nuyu aada tamit bu baax kooku tamit mooy lépp waaw mooy dugg ci àll bi xam nga waaw di bëggee borom magasin yi nekk fii nii yëpp ndax wax dëgg fa yàlla mu amee commande ñoom tamit dañuy ñëw jàpp ci waaw di nuyu Oudé kee moom kenn demul mu des sama jigéen bële waaw bëgg naa ñëpp waa sëñ Bamba waaw mbokk yi Njool lañ dalaloon tey mbokk yi ñu seetaan Cosaan la mbokk yi ñu seetaan ci Baol Média ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp leen waxaat comme ñun ñëpp lañ fa nekkal rek ñu ngi ñëwoon tey Njool Bandit ci raay bi Njool jamono ñu gën koo xam ci Njool jamono ñuy wax mbir yéen ñëpp pare leen parce que Njool lu garaaw a ngi ci ginnaawam dina waa Guédiawaye nar a indi waa raay bi